mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ñëw seet si suñu maman Selbé Ndom nag yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté Sénégal yëpp xam nañ ko ku ko xamul tamit dégg nga turam maman ñu ngi leen nuyu. waaw di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Selbé Ndom ni mu ko yàgg a defe rek di sant yàlla buur bi sant boo xam ne am na commencement waaye xamuñu fu mu yem. di julli ci yonent bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di wax saa su ne Mbàkke Bàlla aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal maxtaar di gën a yeesal sama njëbbal ci sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ginnaaw ci moom laa jokko judd fekk sama baay doon murit ñu ñëwati ci ki nga xam ne nag moo fi taxawal Cheikhul Xaadim di fi sëriñ Tuuba ci àddina bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke Bàlla di ko ñaanal yàlla Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér duñ mës a fàtte nag sëñ Moustapha Sy suñu xarit suñu wëllëre ki baax ci ñun borom xolu jant bi macha allah di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér du nuyu ma rakk sama xarit soxna Jaaratu Laay di leen ziar Aïda di la ziar di la wax bienvenue kër Selbé Ndom di ziar àdduna bi ne nag tey jii Selbé Ndom mi ngeen xamoon te dafa def plus. waaw maman kon comme ni nga ko waxee rek tey comme ni ñu ko waxee ñi ñuy seetaan tey dañoo ñëwoon seet si la. kon ñu daal di koy dooree rek ak ki nga xamante ni moom moo fi xew fan yi muy coowal bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci kii di Serigne Modou Kara moom mi nga xamante ni dafa amoon na daal benn maison de redressement bu nga xamante ni dafa nekkoon foofu. ñu bëri di ci wax yow lan moo ci sa xalaat. waaw sëñ Modou Kara Mbàkke maa ngi koy ziar man de dama bëgg sëñ Modou Kara ba mënuma koo wax dara Mbàkke Bàlla ndax ay doomam xam naa ñaari doomam am na doomam ju doon ànd ak Hamza sama wëllëre la kooku day tukki rek di dem di ñëw ku baax la sama wëllëre la ku baax la ñëw ne ba fii sama kër fekk sama doom bopp bi metti barke laa ilaha illallah mu may ko téere ca saa si sama bopp doom ji sedd muy doomu sëñ Modou Kara ku tuuti ki keneen ki xaw am yaram ci masaalik ji jox naa ko loxo ziar ko waaye sëñ Modou Kara lim def ma neexuma sëñ Modou Kara sunu sëriñ la Mbàkke Bàlla ay sax bëgg nañ ko lool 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 waaye amoon na fa ay jamono am na lu mu wax taxaw ne ba muy naan sàngara loolu du neex ñun taalibe yi bëgg naa ko nag Mbàkke Bàlla lool bëgg naa ko Mbàkke Bàlla lool wax dëgg yàlla falaa mën a yem li mu def neexuma neexul murid yi tey ñun mënuñu ko wax dara sëñ Modou Kara dañ koy xoole Cheikhul Khadim sëñ Modou Kara na xam ne dañ koy xoole Cheikh Saliou Mbàkke sëñ Modou Kara na xam ne dañ koy xoole sëñ Fallou Mbàkke sëñ Modou Kara na xam ne dañ koy xoole Baylaat Mbàkke sëñ Modou Kara na xam ne dañ koy xoole njaboot Serigne Touba yëpp mënuñu ko wax dara suñu kilifa la na seet lu muy def bëgguñu kenn jàll ko bëgg naa ko lool am naa ci lu ma naqari ndax ma sañoon kenn du joxoon sëñ Modou Kara ci dara su ma sañoon kenn du ko tudd ci dara su ma sañoon sëñ Modou Kara buy wax dana xool la muy wax ndax dafa am ñu nekk ci ginnaawam bëgg ko lool ginnaaw yàlla yonent bi yaakaar maamam Xaadim Rasul doon référence yar ay xale am na solo waaye na uti këyit yu koy may mu ut fu muy yare xale yi la muy def dina ci am tuyaaba waaye këyit yam wax ne amu ko Mbàkke Bàlla demal nga uti ay këyit am autorisation bay sa waar ndax sëñ Moustapha Sy am na ay doomu aadama boo demee gàmmoom am na ñoo xam ne dañ leen a yar maanaam ñuy téye topp cortège bi gis nañ leen kon Mbàkke Bàlla bu ma sañoon daal man Selbé Ndom doo def dara loo xam ne rek maanaam nit ñi dinañ leen ci mën a joxoñ loolu moom lañ koy waxal dara ma ci neexul
dafa am doomam ju doon sama kóllëre ginnaaw moom bi ma ko bëggee ba pare mu doon sëtub Sëriñ Tuubaa. ndaamal daaru ñëpp xam nañ jaloore moom ay maamam xam nañ ko, sëñ Modou Kara xam nañ ko. kon ñun murid yi laay waxal, murid yëpp ak doomu aadama yi bëgg sëñ Modou Kara yëpp daal bu ma sañoon kenn du wax dara sëñ Modou Kara. man nag mënuma ko wax dara. su ma jàkkaarloo na woon ak moom na ma may audience ma waxtaan ak moom. waaw ndax boo jiitoo am na ñoo xam ne duñ la mën a wax leen li man président sax Macky Sall su ma mayoon audience su ma gisee ci moom loo xam ne maanaam war naa cee waxtaan ak moom danaa ca waxtaan ak moom. dëgg yàlla sëñ Modou Kara moom bu ma sañoon du def dara loo xam ne Mbàkke Bàll la danañ ca taxaw. bu mu waxati dara balaa moo wax na seet lu mu wax. ndax keroog ba ma gisee mu taxaw wax ne ba may jëfandikoo nangam dama tiit. na xam ne Mbàkke Bàll taalibe yaa ngi ci wetam. nga xam ne taalibe yaa ngi ci wetam. loolu rek la am lu may wax sëñ Modou Kara. am naa lu ma naqari nag ci kanam yàlla, am ko ci kanam yonent bi, am ko ci kanam Sëriñ Tuubaa maamam. na xam ne ay taalibeem ñu ngi taxaw. ñu ñëpp ay taalibe sëñ Modou Kara lañ. loolu moom naqari na ma torop. naqari na ma torop nag ma wax ko àdduna bi. naqari na ma torop ma wax ko sëñ Modou Kara. loolu naqari na ma torop bu ma sañoon kenn du ko joxoñ. falaa mën a yem.